yéena ko doon laaj yegsi na soxna Yaay Fall la grande voyante xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma langue seet bi ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw ay loolu ci wàllu seet waaye ci fàllu faj ak ñaan ay yemul foofu de ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg rawati nañ am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle day faj estomac day faj hémorroïde day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe yomb na xéewale na waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86 vite fait gën a gaaw gën a wóor. te kàddu yi ma yónni dama ñor ndax ci sama toomaa la jëm Mbaye Sy Ndiaye nee na ginnaaw bi mu ñëwee fekk si la ci lii nga xam ne mbégte la ak bànneex ni nga ko waxee ci suba mu nekk loo yàgg mébét doom ju jigéen joo tuddee sunu way jur wi yàlla dogal ko yàlla na yàlla def ban koy muur muy sëyi ginnaaw bi mu ñëwee nag may la rek ci say nit ak géwél yi fi ne ku nekk def ak naag yow teraanga mu yónni ma loo xam ne ci yow nag xeeb na ko torop ndax nee na bu sañoon nag wi fi yeewe ak xar mi moo koy jënd indi ndax seen diggante mu am mbégte bu baax ci yëg gi nga ko yëg xam na ko bu baax mu waral déplacement ak dérangement li ko ci gën a neex nag teewaaye bii soxna Aïda Saliou teew fekkante fi ak moom ndax ni ma ko waxee sànq rek moom bu ku muy konkiral ci Sénégal kii du ci bokk ndax yaayam la 20 junni yii nag nee na xeeb na ko torop muy ndawtal loo xam ne Yaay Fall moo la ko jox mu doon lu mu xeeb bu sañoon lépp luñ fiy def moo koy def kàddu yi lim ma wax ëpp na loolu lu ci dëng ci man la waaye lépp lu baax lépp lu rafet lu war seen diggante wax na ma ko li ngeen di séq wax na ma ko fi nga ko teg wax na ma ko kon Yaay Fall Mbaye Sy mi ngi noonu sunu yaay lan tudde doom ji Xadi Njiin Sekk ñi ngi ñaan mu dund ba koy muur muy sëy moom maamam ji yàlla nañ dund ba muy muur sëtam bii ñu ko tudde muy sëy ci barke Seexul Xaddim Yaay Fall kàddu yooyu la ma yónni woon toogal nan nu may soxna Aïda Saliou sa doom ji Yaay Fall loolu la dikk ci Mbaye Sy mu am mbégte torop nag ci li ci teew ni nga ko waxee mu nekk xale bu baax nekk xale bu yaru nekk xale bu man taraanga nekk xale bu ràññee nag lu ko waay defal xam na ko waaye lu ko waay def xam na ko suba ba léegi bi mu ñëwee taraangaam wàccut benn géwél kon Mbaye lii mu dikk ci yow taraanga yi xeeb na ko lool nga ñaanal ko rek ndax xam na seen diggante Mbaye mu ne nee na jàppoon na la nee na bis ni ki tey barke Alaaji Fallu mi mu amul lu dul moom te bëggul lu dul moom bis ni ki tey dina gën a mise à jour seen diggante dana gën a yeesal seen diggante ndax nag waaw du fàtte ñaar put du fàtte ñaar ak ki ko kutumu dee wax nga dëgg nee na bisam bii rek la am nee mi ngi xool xam nga ne àddina sépp say nit lan dérangement ak déplacement yombut ba tax na ku ko ci def dana la gën a ràññee dana la gën a bàyyi xel dana la gën a tee dana la gën a fonk nee lu ko nit di def na doon jàmm nee jàppoon na la waaye bis ni ki tey gën na laa tee gën laa boole ci boppam te barke Alaaji Fallu nag ndax ci weeru Kazu Rajab la nu ne dana xam ne gën na laa tee kon Mbaye Yaay Fall kontaan na suñu xol sedd na kontaan nañu ñun ñëpp soxna Aïda Saliou kontaan nga soxna Aïda nee na dafa bëgg ñaari yoon
ndax ne tey li ko indi fii du ci wàllu liggéeyam du ci wàllu tur wi ko àdduna bi xamee muy vaillante indiwu ko fi tey ne tey dereeta ko indi ak mbokk ak ànd bu yàgg ne ndax ne bu ne giis yam ci suñu yaay Khady Seck ci cër bi mu ko defar ci biir kër gii ak njabootam ne ndax nag li mu jël su baadoolawul nit ñëpp ànd li ko Khady Seck defal dafa neex ne mu bëgg Mar Yacine ne moom xolam di bëgg ne te ku ko xam nag xam ne am nay ndaanaan nee na kii taxaw xam na ki mu am nee na am na borom oto yi 25 millions yi ci moom nee na dafa tudd léegi jàmbaar joo xam ne bi mu koy xam bi muy tegu ci loxoom bii mënul waaye bi yaayam di dog moom la ko dénkaat te mook moom benn lañu nee na ci kooku la xamee ne moom ak Wally ñoo bokk benn deret nee na bi muy bëgg Wally da koo bëgg rek te yàlla tax nee na ak njuróor rek ko jàpp mu gis Wally rek bëgg ko te mbëggeel googu du masa deñ Sénégal gépp xam nañ ne yow yaay yaayu Wally nee bu ñëpp bàyyi woon it moom day bëgg Wally waaye nee na nag ñëpp ndokk bi mu koy bëgg mbokkam yëpp àndandoo bëggale ko Wally nee na nii mu defal mbay see ko lebal te lim ko lebal dafa cher mooy jaam sangam Wally Seck mbay si nee na léegi loolu la wax ci li mu doon def ci live bi ne coow mbay seeg Wally jërul coow li bari ku ci coow naafeq la jàpp ak nga ñàkk a xam ak xanaa fonkoo say bokk ndax ki nga xam ne Wally sañ na ko tëral mu yéeg ci kaw di yor micro bi tëb te kenn du wax ndax mooy jaamam moo di sangam kenn du ne kon coow loolu coowul gaynde la yoonu ginaar newu ci ne nii rek la demee waaye Khady Seck suñu yaay bi yaay Kiné di dund ni ko yaa Kiné def rek la ko suñu yaay Khady Seck def keroog ba Seydina Aline di takk jabar ne Kiné dane Wally daf noo abal yaayam fu mu toog suñu yaay Khady Seck ne doyut moo war a jege moo war a nekk ci kanam nee na loolu bu dul baax dool la waru koo xeeb waru koo fakk nee na Wally jël bee Màkka fa réew ma toll ca jamono jooja jox ko ne ko demal siyaare ji yonent bi ñëpp a apprécié ndax lu ci waay waxoon nag mu dégg ko ndax boroomi mbokk la te réew mi ñëpp ci benn daje la ñuy daje waaye nee na ñëpp apprécié mu neex leen nee na mbay si daf koy woo téléphone day waxtaan ak man jox ma cër fonk ma Daba Njaay ma ca Paris dafay kaf ak man di reew ak man ni yaayam ji ne moom ku Wally am bëgg na ko yaay Wally rek ngay dégg dëgg la yaay Wally rek lay dégg addina bi yëpp fu mu toll ne soxna Aïda Saliou sama yaay ne mbay si bu Wally woy soxna Aïda Saliou mu koy mbalax ca ginnaaw muy neex bu neexoon da ciy dugal leneen waaye mbay si day renforcer soxna Aïda Saliou ji nee na muy def bis la 11 mars suñu yaay Khady Seck ñëw yaay Kiné yónnee ay mbokkam faramaareen yëpp jug kenn desul ñu teg sabar yi
teg orchestre di ko rëkk ba mu kontaan ñëpp ñibbi joxu leen dara te kenn laaju dara te kenn waxu ko kenn xaaru ko bu wooyee mbay si dana ko yaa ñu gënal loolu nee na doomam jii di anniversaire Fallou Benjamin ñëw indi mbari mbaa bi takk xalam yi ak gitaar yi te mu xam liy déranger nag Fallou Benjamin nee na nag jëmmam ji rek la am nee na xew mi yëgu ko nee na doomam a liir istati ci internet bi ne yaay lu xew tey mbay si day ngénte nee na mu woo mbay si ne ko lu xew mu ne ko maa ngi ñëw ndax loo bokk nag doo xaar yëgal nan ma ak yëgalun ma boo déggee rek da ngay jóg nee ni ko Mariasin def waali turam wii mu soppi def ko yaa Hadja nee ñu ne deeta waay nee mu def ko yaayu Faramaareeni ñu ne deeta waay mu def yaayu waali ñu ne deeta waay mu def maman national nee na lii ku mu doy dara du la doy kon nag kër gii moom moo war di xëy di yendu si di dagg mbubb yi di indil suñu yaay Xadi Sekk nee dafa teral suñu yaay Kiné Diouf nee mu woo ko mbub mi dama koo sol mu rafet nee na suñu yaay jaaga mbub mam ko joxoon suñu yaay Xadi Sekk la ko indil ne ko rafet na jàpp na ma waaye moom lay gën a jàpp nee na mu ne ko ñaanal soxna léegi Kiné validé yaayi waali Xadi validé bàjjani waali mbay validé di jaamu waali Benjamin validé maalut maal amut yaayi waali maal amut